asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi noonu leen di siyaar di àndaat ak yéen ci Darsu bi TV seen mbokk Alxaaji Gay tey nag ñu andil leen benn maw'iza maanaam benn waaraate yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jamono bi nga xamante ni jógee na ci maanaam rayaan na ba ñëwaat dafa toog benn suur di jooy jooy metti lool ñaar fekk ko fa kenn ki mooy Abubakar Siddiq keneen ki mooy doomam di Fatima fekk ko ci anam bu yéeme muy jooy jooy metti lool ñu daal di ko laaj yow sang bi sa jooy metti an lan moo ko waral mu daal di leen tontu ne leen guddi gi nga xamante ni moom laa rañaane woon dem ci asamaan gisee sama boroom ci laa gis ci sama xeet ñoo xamante ni ñu ngi leen di mbugal xeeti mbugal yu metti lool loole moo waral sama jooy am na ci koo xamante ni ñu ngi koy mbugal waaye dañoo jël maanaam karawam gi takk ko wékk ko waaye ci noonu yuuram gi nga xamante ni moo nekk ci bopp bi mu ngi yulleeku ma gisaat beneen xeetu mbugal boo xamante ni ñu ngi koy def sama xeet koo xamante ni dañoo jël làmmiñam wi yeew ko jël ndox mu tàng di ko sotti ci poroxam ma gis keneen koo xamante ni ñu ngi koy mbugal dañoo jël tànkam yi xëcc ko ba mu yegsi ci dënnam bi ñu takk ko jël loxoom yi indi ko ba ci bopp bi ñu takk ko mu nekk xeetu mbugal yu metti lool waaye mbugal yooyu ñu ngi ko teg ay jigéen lañ ñoo xamante ni ñu ngi bokk ci xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam Abubakar Siddiq daal di ko laaj ne ko ñooñu noonu lan moo nekkoon seen jëf ci àdduna bañ di leen teg xeetu mbugal yu metti yooyu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daal di tontu ne ki nga xamante ni moom dañoo jëloon karaw gi yeew ko ba pare boppam bi yuur di ci génnee te yuur googu di génn xeetu mbugal bu metti moo waral muy génn mu ne ko kookee mooy jigéen bi nga xamante ni daanul muur boppam waaye tamit day bari lu muy génn di dem ci ay góor di féex ak ñoom moo xam waxtaan la wala waaye tamit du muur boppam kooku loolu moo ko yóbbee mbugal boobu noonu jigéen bi nga xamante ni dañoo jël làmmañ bi takk ko jël ndox mu tàng di ko sotti ci porox gi kookee mooy jigéen bi nga xamante ni da daan lor borom këram maanaam dafa am jëkkër ba noppi doylawul jëkkëram ci poos doylawul jëkkëram ci kàttan maanaam dafa am borom kër am far ni ko gars yi di waxee léegi nii daan yàq lalu jëkkëram maanaam dafa am jëkkër am far day jékki ba mu neex ko mu génn dem feneen foo xamante ni yaakaar na ne la muy wax kenn du ko xam ku dul kam koy wax mu koy jàmbatal yenn soxla yoo xamante ni soxla yi muy jàmbatal kooku moo ko ëpp soxla yooyu maanaam naan ko sama borom kër gis ko muy jaay kàddu gu bari waaye dara yoru ko mënulu dara te ki ngay wax loolu mu ngi denc problème bu ëpp problème boobu nga di ko wax kooku loolu moo ko yóbbee mbugal boobu kon sunu mbokk jigéen nañu yeewu bu ñu dem ci kenn di jàmbat bu ñu dem ci kenn di ko jàmbatal li nga xam te ni mooy sa diggante ak sa borom kër amaana ki ngay jàmbatal noonu kooku am na problème bu ëpp boobu mais waxuloo ko te boo ko waxee mu xam sa problème kon nañu suturaal maanaam ñoom jigéen ñi nañu suturaal seen borom kër yi kooku loolu moo ko yóbbee mbugal boobu ki nga xamante ni moom dañoo jëloon tànkam yi xëcc ko ba ci dënnam bi yeew ko jël loxoom bi xëcc ko ba ci boppam bi ñu yeew ko di ko mbugal bu metti mu ne kookee mooy jigéen bi nga xamante ni daanu set ci janaaba te bari na suñu jamono ji ñoo xamante ni janaaba sax xamuñu ko maanaam dañuy tuddee ñu ngi jaamu yàlla te fekk na am na loo xamante ni fekk ñu ngi ci waroo jaamu yàlla te jigéen ñi ñoom ràññee wuñu ko loolu moo waral kooku noonu ñu ngi mbugal bu metti boobu kon dafa war ci bépp doomu aadama mbir balaa nga kaa def danga ka war a xam rawatina mbiru diina waaye di def rek te xamoo loolu lépp ñàkk jàng moo ñu ko yóbbee kon nañu góorgóorlu ñi dem xamul suñu diina rawatina ay jigéen kon tey lii lañ leen indiloon
ngeen doon ànd ak seen mbokk Alhaji Gueye ci Darsu bi TV wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum